TV 313 di wax rek ne xew-xew yii nga xamante ne moo xew jamono yi mu doy waar nag ñu am ci loo xamante ne des fois da ngay sa xol dafay xaw a jeex daan naa fi wax ci mbiru sëriñ yi soo koy wax des fois dañ naan da nga bëgg xaaw yi war may yenn kilifa yi mais ku ci mel ni Serigne Assane Mbacké Xelkom lii nga xamante ne tey jii moo ko dal te mu avoué yàggoon naa ko fi wax ne am na ay sëriñ yu koy def fii ci seen i ndongo mais dañ lan ñuy wax ñu ne wax ji kenn waru ko wax te nag day dëgg ñu wax bu dëgg amee bu dara amee ñu koy wax ci digg bi bañ koo bayal googu ñu ko doon bayal moo waral tey jii bi def gi amee ku ci nekk mu doon surprise ci yow ndax ku ci mel ni moom la mu doon woote ak fa mu féete woon ci Serigne Saliou tey na mu newoon ca daara ji tey mu jëf yu kéemaane yu mel nii ku ko dégg sa xol dafay jeex waaye nag bàyyi leen xel gis nga jamono ji looy def sa bopp loo fiy def di ko wane te du dëgg ci yow bis dina mas a ñëw di nga ko regretter ndax sëñ Assane lii mu def nii rek wane ne nag ñenn ñi nga xam ne ni ñooy toog ci télé yi di rëy di wane seen bopp déet ko wun fu dul ay kàcc rek ay wax lu dul dëgg rek parce que lu yéeme lii mu def ay jikkoy pédophile la jikkoy nit ku bon la ak loo jàng loo bari xam-xam lii bokk na ci ak mbonte lii nag kenn du ko bayal kenn du ko bàyyi képp ku ko fi defiti na yoon teg na la yoon teg loxo ñu yóbbu la ci justice ñu yar la ba lu mel nii dootu fi amati ndax lii ñaaw na trop te tegati ci nag ngay jël ay ndaw di leen jaay mais xoolal lu ñaaw loolu yow ak esclave yi ni daan def ni daan def suñu maam esclave yi ñoo yéen a yam xoolal jëf yu ñaaw yooyu waaye nag fii loo fi def di ko nëbb bés dina mas a ñëw di nga ko regretter. moo ko defal Vision TV 313 maa ngi dégg it benn soxna mu wax lu yéeme Ndella Madior Ndella Madior mayal nit ñi jàmm fii yàlla mooy reye nee nga docteur yi ñoo ko rey indil preuve gis nga nag procureur yu mel nii waroo ko bayal parce que yii doo ko bàyyi muy jàll façon yii di génn di wax nu leen neexe naan ay médecins yi ñoo ko waa léegi moom xam na ne médecins yi ñoo ko rey nan woo ko laaj ko mu wax ko ban médecin la gis bu ko rey na am firnde waaye yii ngeen di bayal nag bu ëllëgee mooy indi tooxi doonu ci dëkk bi Ndella Madior moom dafa wax ba kenn xamul lu muy ndural parce que wax ju ëpp ji bu mel nii suñ ko bàyyee mu jàll muy toog di tuumal naan médecins yi ñoo rey tey ji soxna si kon li mu wax ëpp na Ndella Madior nag indil preuve te yow procureur wax nañ la nag nga wax ci wax jooju taxaw ci nag yàgg nañuy waxi tooxi doonu yu mel nii da ngeen leen di bàyyi ñuy jàll nit day taxaw fee naan diw moo rey diw wala diw moo ko kilifa defoon na ko fi fu mu mujj fii la kilifa taxaw naan bàyyi diw moo rey diw te kenn mujjul fenn kon nag jot na si yu mel nii bu ci nit waxetee ngeen woo ko yéen yoon waaye nag c'est dommage mbokk Nouvelle Vision TV 313 ma am nag lu ma metti man ku ma xam-xam nga ci Moustapha Mbaye 313 Baye Fallou Macky waaye désormais dootul jub sama gémmiñ parce que man kama jàppoon ni tey am naa yëg ci moom ma gis ak melokaanam am respect bu rëy bu ma ko jox nag fu ma toog défendre naa ko depuis 2009 ba léegi maa ngi défendre président Macky Sall 2009 laa la wax maa ngi koy défendre man mos yàlla daa dogal mosuma am audience ci moom toog ak moom nii mosuma ko am waxkatu sa xalaat yépp buñ taxawee bay tax di wax Macky Sall di ko gaññ tey ji di am yenn pouvoir ci man lañ ko gisee wala ci man lañ ko jaarale ndax maa fi njëkk kenn di ko défendre waaye dama am gàcce gi ma am mooy jëfin gii mu jëf ay xaw ma Khalifa Sall xaw ma kan ni kooku ba lan la teg yow ki taxaw di la saaga àdduna bi yëpp dégg muy wax ju bon ci yow wax yu yéeme wax yu ñàkk teggi ni tey nga di ko recevoir di wax ñu naan ay mën na koo baal ba ci nga koy fësal mais boo ko baalee def ko biir ni def ko huis clos yéen rek jarul fësal waaye moom bëggoon wane ne nit ñi moom li muy def moo ko tey moo waral tey ji mu bëggoon fësal ay mbir may wax muy taxaw di def sinap ñëpp di ko dégg yow président nga koy may buzz yow ñi nga war a may buzz ngi nii ñuy taxaw di la défendre di la soutenir te mosoo ñu am dërëm ci yow suñu au contraire suñu alal la ñuy jël di ko ñàkk ci yow suñ duggee wax sa xalaat di ñàkk ay 30 000 ay 20 000 te joxoo ñu ko ku nekk defe ne yow yaa ñuy jox te ñuy wax te joxoo ñu dërëm mosoo ñoo deful dara du tous tey ñaar ñu ñàkk fayda yi nit ñu amul tekkiwul dara yi ñi nga xamante ne amuñu war ma ci seen i waajur amuñu war ma ci seen i baay
nga leen di yëkkati di leen may buzz ñun suñu gàcce ci yow la tegu ñun dañ ñu gàcceel su ma ciy wax sax bu yàggee sama xol day jug gars yi maa ngi jéggalu mbokk Nouvelle Vision TV 313 am na nag tey il faut que su ma bëggoon daganoon saaga sax ma saaga ñenn ñi soo ko wax nag des fois nit ñi dañuy am nu ñuy wen su daganoon saaga dina am ñu ma saaga sëriñ siy toog ci télé yi di duul rek di kàcc gis nga wax ji bu ëppee ngeen baal ma ay gisoon naa ay deew Daba Boy yàlla na ko yàlla xare àjjana yàlla na woyofal suuf ci kawam gis nga bu ngeen mayul seen kàcc yi ngeen nekk ci télé bi dinaa jug ci yéen te dinaa taxaw ci yéen ragaluma ci kenn nag lu ngeen mën nag def leen ko ci man bu ngeen ko deful ci man ma def ko ci yéen de parce que man faalewuma leen bàyyi leen seen kàcc gi ngeen nekk ci rajo yi naan xamoon gisoon ngeen deewu Daba Boy ak yéen a ko seet yéen a ko da ngeen di kàcc da ngeen di fen yéen sëriñ siy toog di wax laa wax yéen ñëpp man maa leen défier man Moussa Mbaye 313 lu ci waay mën nag soo ko deful ci man ma xam ne xamoo dara salaamaaleykum.